xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ngagne Mbaye di ab sénégalais boo xam ni police bu brésilien ñoom ñoo daal di faat bakkanam Ousmane Sonko kon daal na ci wax li nga xam ne moo di ay dëggam di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. Ngagne Mbaye di ab sénégalais booy atam toll ci fanweer ak ñeent ma nga nekk ci réewum Brésil moom mi daal di nekkoon nag ab sénégalais boo xam ne ab policier moom moo daal di faat bakkanam ca Sao Paulo ci ab opération contrôle boo xam ne dañ ko doon def ngir cibler marchand ambulant ya nekk foofee. waaye nag premier témoignage yi nga xam ne am nañ ko ci foofee daal nga xam ne moom Ngagne Mbaye mi dafa ñëw dañ ngir défendre kenn koo xam ne nag ab jaaykat la woon yoroon ay marchandises bi ñu demee rek ba koy nangu kooku la ñu woon ngir jàppale ko. ci loolu yi ci la ab altercation bu métti daal di amee ci ginnaaw loolu yi moom Ngagne Mbaye mii daal ci lañ ko dóoree ab bal ci ab domino bi ci loolu yi ci la jaaree kon daal di ñàkk bakkanam ginnaaw yooyu lay gaañu ginnaaw ba sax ci lañ ko transféré ci ab l'hôpital waaye fa la ñàkkee li nga xam ne moo di bakkanam moom mi mu nga dëkk ca Mbayeen 3 nekk ci commune bu Taïba Ndiaye bokk ci région bu Thiès moom Ngagne Mbaye mii daal ab pilier la woon maanaam daal koo xam ne ko amoon solo lool ci wàllum économique rawatina ci ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam kon mu leen doon jàppale bu baax a baax ci wàllum koppar yu ni mel moom mi nekkoon sax koo xam ni amoon na soxna waaye amoon doom yu am ñeenti at moom mi kon daal dinay commencé woon sax ay démarches ngir mën a am nag nationalité brésilienne waaye tamit moom mi bëggoon naa ñëw ci réewum Sénégal ci semaine yi ñu dëgmal ngir waajal feetu tabaski gi waaye ngir àggale këram gi nga xam ni commencé woon na ko annonce bi nag ginnaaw bi ñu ko defee loolu yi daal nay waral mu daal di indi ay tension yu métti lool ci communauté sénégalaise bi nga xam ni ñoo nekk ca Brésil ñu organisé ay manifestation foofee ca Sao Paulo ngir dénoncer li ñu jàppee ni daal ab acte de violence la boo xam ne policiers yi ñu ngi koy def jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di étranger ak immigré africains yi ba tey agent de police bi def boobu le mbir daan nañ ko suspendre autorité brésilienne yi ñoom ñi daan nañu tijji ab enquête ci boobu le mbir ambassade bu Sénégal moom tamit ba nekk ci Brésil mi ngi woote ak dal waaye tamit wax ne mi ngi topp mbir mi bu baax a baax boobu lépp dossier waaye Ousmane Sonko bi ñu ko introsé ci boobu le mbir moom premier ministre daal daan nay wane indignation am ci boobu le mbir waaye daal di woote ci ku nekk rek mu jël ay responsabilité moom mi jàpp na nag daal kenn warul jëfandikoo force ci kanam ñi nga xam ñoo les forces de l'ordre yu ni mel waaye moom mi nag daal jàpp nañ daal bu ñu jiitee rek dañu war a am discours boo xam ne nag dëgg lay doon jëmale ko suñu ab peuple neen nag daal du ñu gis mukk rek étranger yi nekk ci réewum Sénégal ñuy def ay commerce ba pare daal di def lu ni mel ci kanam li nga xam nag moo di force de l'ordre yi comme maam di jàppante ak di xeex ak ñoom ak yu ni mel daal ba tey daal moo tax mu ni daal bu ñu nekkee à l'étranger rek dañoo war a éviter maam daal dañoo war a moytu kon ñu gis ci ay circonstances yoo xam ni dafay naqari loolu ngir ñu défendre ko loolu yi le premier ministre daal di xam li kon ci assemblée nationale. convocation yi nga xam ne jamono ji kon mi ngi am tey jii ci lundi ji 14 avril 2025 ginnaaw Mansour Faye jaraaf de Ouakam Youssou Ndoye ak ki nga xam ne moo di chroniqueur bii di Abdou Nguer ak ñaari journaliste yu Source A am na nag keneen ku ci topp di Fatou Kiné Cissé nekk ab chef d'entreprise directrice générale bu Tahar Project moom mi ñu gën koo xam sax ci turu Fifi Label moom mi daan nañ koy convoqué kon ca section recherche bu Colobane ci ab publication boo xam ne def na ko ci page Facebook am moom mi nga xam ne daal dañ ko woo xam la ko ni ko altine bii bu fukki waxtu jotee dafa war a wuyu ji waaye nag waxuñu ko rek ana lan moo tax ñu daal di koy woo moom madame Cissé mii nag daal mi ngi wax ne appel boobu dafa jàpp ni rek ci ab génn boo xam ne génnoon na ko bu yàggul dara mais entretien bu mu amaloon ak journaliste bi di Ngoné Saliou Diop ci émission bu amoon ca chaîne bii di sans limite ci loolu nag daal daan na ci ñëw ci mbirum dossier boo xam ne nag ay contrat d'armement la loolu kon mu daal ciy def ay déclaration yooyu la jàpp ne kon moom moo tax ñu daal di koy woo ci ak fàttali moom Fatou Kiné Cissé bi yóbbu woon nañ ko ca kaso le 26 décembre 2023 ci ginnaaw ay révélation yoo xam ne defoon na ko ci mbirum marché d'armement yooyu ci lañ ko jàppee woon kon ci loolu nag daal mu daal di amoon ab liberté provisoire ci weeru mars atum 2024 daal di génn kon ci ab contrôle judiciaire député non inscrit bi di tur Tafsir Thioye moom mi daan nay wane ñàkk a àndam ak ñekk ñi nga xam ni dañoo bëgg a dummóoyu dem ak Ousmane Sonko tey jii ci assemblée nationale wala sax dem gi mu fa demoon tey jii kon ci assemblée nationale loolu yi doon xew tey jii bi fukki waxtu jotee rencontre premier ministre ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci assemblée nationale ba di ay député loolu yi am ñu bari nag ñoo xam ni dañoo woote woon li ñuy wax ab boycott muy député yu nekk ci opposition bi moom mi biñ ko invité ci émission en vérité daal di amoon dimanche 13 avril ci rajo Sénégal international RSI moom mi nekk bokk ci position bi daal mi ngi xam leen nag daal d'accordul ak ñenn ci collègue am yi wala sax jegeñaaleem yi nga xam nag daal dañu rek menacé ngir def la ñuy wax boycott waaye sax moom mi daal nay critiquer loolu yi daal di wane ne rek loolu yi lu contre-productif la waaye nag daal di wane volonté bi nga xam ne am na ko nag ngir bokk ci boobu lépp rencontre ak premier ministre bi ci assemblée nationale parce que moom mi nag daal dafa jàpp ne dañu war a am li ñuy wax dialogue dafa am dialogue républicain ca hémicycle ba
Omar Touré alias Thiat moom mi daan nañ koy def coordonnateur bu yees ci mouvement Y'en a marre ci ab communiqué boo xam ne cellule de communication bi ñoom ñoo ko daal di def moom mi kon mu wuutu journaliste bii di wéy ci turu Alioune Sané moom mi nga xam ni moo occupé woon poste boobee dépp lu toll ci juróom-benn at loolu nag nekkoon ay élection yoo xam daan nañ koy def ci assemblée générale ba loolu yi daal di am ca Warang samedi 12 avril 2025 Abdou Khafour Kandji ñu daal di koy nommé kon vice coordonnateur kon équipe boobee daal dinañ ab mandat bu toll ci ñetti at ak ngir nag daal di jiite li nga xam ne moo di action yu yees yi nga xam ne mouvement bi daf koy def di mouvement Y'en a marre waaye nag moom mi nga xam ne ni kon reconnaissance bi nga xam ne am na ko moom Alioune Sané ngir leadership bi nga xam ne amoon na ko ci jamonoy mandaam yépp comme nañ ko waxee woon ci suñu comme dooree ba information yi ki nga xam ne moo di Pape Youssou Ndoye nekk ab jaraaf moom mi daan nañ koy convoqué kon tey ji altine ci 14 avril 2025 ci division des investigations criminelles dikk ci source médiatique yu bëree bari nag yoo xam ne am nañ ko ñoom ñi kon xam leen daal jaraaf Youssou Ndoye tey ji dina wuy ji kon ca dikk ba tey ci information yi ñu am daal ñi nga xam ne convocation boobu rek dafa laale ak mbirum nag loo xam ne mbirum suuf la waaye joxewuñ ci nag benn détail bu officiel ci boobu lépp affaire. ba tey ci fàttali Ousmane Sonko tey jii ma nga woon ci assemblée nationale ba ngir tontu ay questions d'actualité waaye nag rencontre boobee chef d'état bi doon am ak ñi nga xam ne ñoo di député yi nekk ci assemblée nationale ba loolu ñu bari ci opposition bi dañoo woote woon ab boycott ba tey ñi nga xam ne ni groupe bi di takku wàllu ak ñenn ci non-inscrits yi ku ci mel ni Thierno Alassane Sall Anta Babacar Ngom ak ñoom ñi daal Amadou Ba Cheikh Omar Anne ak Moussa Amdi Sarr ñoom ñi kon dañoo woote woon rek li ñuy wax boycott kon daal Ousmane Sonko tey jii ci assemblée nationale ma nga fa woon ngir jàkkaarloo ak député yi waaye nag ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di opposition bi dañoo woote woon ab boycott ngir mën a bañ a bokk ci boobu lépp dialogue wala sax yooyu les questions nga xam ne dañu ko jëmale premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko lii xeeñ neexul ci ki nga xam ne moo di Fatou Mbaye ñu jàppoon ko samedi ngir ab discours bu ñuy woowee contraire aux bonnes mœurs moom mi ñu koy woowee ci turu Mbodja Mbaye dinañ ko déféré ca parquet ba tey jii ci lundi 14 avril libération mu joxe information bi daal di xam ne ni daam bi moom mi dañ na jàkkaarloo ak ki nga xam ni moo di procureur de la république waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni sax mi ngi réccu waaye di jéggulu loolu yëpp nag daal def na ko ci kanam enquêteurs yi waaye teewul dina jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di procureur moom mi dañ koo tegoon loxo kon ci ab vidéo boo xam ne publié na ko ci Facebook ci vidéo boobu nag daal mu ngi doon wax ci ay relation intime waaye nag daal di ci doon yëkkati ay kàddu yu doy waar loolu yi kon moo tax parquet bi daal di autosaisiru ci boobu leen mbir kon mbir ma nag ñu daal di koy yóbbu ci li nga xam ne moo di DSC. ba tey comme ni ñu koy waxoon ci début bi division des investigations criminelles dik daal di nay woo Mansour Faye nekk ancien ministre waaye moom mii Mansour Faye kon mbir mi nag nekk mbir boo xam ne mbir bu ko ñel la moom mii nekk maire bu Saint-Louis dañ ko xaar kon tey jii ci altine ji 14 avril ci kanamu enquêteurs yi loolu yi nekk ab source boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sénégal ginnaaw ay yoon yoo xam ne tere woon nañ ko sax mu génn réewum Sénégal ba moom mii kon daal di Mansour Faye tey jii dina wuy ji kon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi. brigade de recherche BR bu Faidherbe bu daal di lay convoqué Bougane Gueye Dany ci daa bi ñu ko tuddee ci mbirum jaay oto ci source yi nga xam ne seen web kon lañ ko daal di jëlee président gëm sa bopp moom mi ba tey jamono ji nekkul wala sax enquêteurs yi diglooguñ ko ndax daal dafa nekk ci bitim réew waaye ab plainte la boo xam ni doomu benn milliardaire boo xam ni nekk na fi dafa génn àdduna moom moo la joxoon ab otom ab xaritam ngir dem vacances xarit ba daal di jaay boobu lépp oto loolu yi nag ki mu ko jaayoon du kenn ku dul Bougane Gueye Dany ci ginnaaw ba nag bi mu jubsee ci réewum Sénégal ci la defee rek ab plainte ngir nag daal di jot ci li nga xam ne moo di otoom mi ngi def plainte boobee ci niveau de cette unité d'élite de la compagnie de gendarmerie de Dakar ngir nag daal di récupérer boobu lépp otom enquêteurs yi kon daan nañu jéem a jot ki nga xam ne moo di PDG bu groupe des médias ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko convoqué waaye nag jotuñu ko benn yoon waaye ay jegeñaaleem daal wax nañ ni bu ñëwee ci réewum Sénégal rek dina dem wuyu ji ca BR bu Dakar ginnaaw boo xamee ñibbisi na kon ci réewum Sénégal waaye daal ak xibaar yi nga xam ñu bari ñu ngi koy wax Bougane Gueye Dany kon kenn nekkul rek jamono ji di ko wër waaye rek ab convocation la boo xam nag daan na koy jot ngir mu daal di mën a dem daal di wuyu ji